est-ce que du foofu nga waroon consommer alors juste est-ce que du foofu nga waroon consommer la rupture entre yow ak le président de la République Macky Sall bi nga ne koo xam ne musul juboo ak moom Idrissa Seck ni nga doon def ak moom ñu jël sa li nga xam ne moom nga yoroon jox ko muy conseil social environnemental après nga accepter dem jiite une liste nationale pour élection législative. mais looy li ma la wax àqu àndandoo la àndandoo dafa ak yow di ngay ruus ànd ak nit 10 ans voilà fanta siroog moom mooy li ma wax sama waa ji li ngay bëgg mooy ndab rek nga ciy bëgg donc yooyu dina tax nga muñ et puis Sénégal aussi tax nga aussi nga sable yaa ngi fi man la ko jox parce que jàppoon na ne am naa capacité politique yi moo wët ci nag 5175 kilomètres ni ma ko waxee voilà ñu am majorité bu gàtt waaye quand même majorité voilà donc loolu la waaye li ma wax mooy du suma cas personnel ba suma cas personnel mun naa ko régler suma bopp en fait soxna Fatou 1 mois avant les élections législatives proposé nañ ma poste Nations Unies bu am solo moom président de la République ma informé ko ci ne ko non dama lay informé waaye nag man comme engagé naa lii laay continuer moom xam na ko ndax wax naa ko bind naa ko donc yooyu yëpp aussi jaar na fi mais lii tax nga koy def mooy la taxoon nga ñëw engagé wu pour sa dëkk engagé wu voilà pour sa askan mais day am foo xam ne fii nag aussi fa ngay mën a yem su fekkee ne manœuvre yi ñuy def yëpp pour seet nu ñuy jàllalee 3e mandat la loolu moom jarul a sonn voilà parce que kooku moom mënul doon loo xam ne dañ koy nangu la nga xam ne da 10 ans avant fukki at ci ginnaaw ñu gën a nekk ndaw nangu ci 3e mandat boobu président Macky Sall ñoo daan ànd ak moom place de l'Obélisque fu ne mu wax ko fa expliquer lu tax président Abdoulaye Wade mënta def 3e mandat moom ci boppam mu bind ko ci téere bi nga xam ne bind na ko wax ko ci télé yëpp waaw bu nu waree yegg si ba fii fukki at ca kanam gisuma nag looy tax vraiment conviction yooyu ñu war expliquer lu tax président Macky Sall war a def 3e mandat kon ba tey assemblée nationale dinañ ci ñëw nga def une proposition de loi ngir bañ li nga xam ne moom mooy les liens familiaux Aliou Sall ak président de la République Macky Sall rak Marème Faye Sall Mansour Faye nekk ci gouvernement bi boobu ak léegi ni mu yàggee musu la déranger aujourd'hui la yooyu déranger. Attendez, il faut que ñu xam aussi ni parti politique di doxee président Macky Sall conviction yi may wax ni dara bettu ko ci parce que wax naa ko fa ma ko war a wax fa ma ko war a waxee parce que boo nekkee ci parti dafa am nu muy doxee doo mer rek jël télé yi di wax da ngay dem ka nga ko seqal nga wax ko say proposition après moom mooy décider suma position yii may wax ni yëpp amul dara lu ko ci surprendre ko ci xëy na nag moo tax newuma président newuma candidat pour assemblée nationale fu ma ko war a waxee danaa ko war a wax tey nekk naa député sama décision voilà mais la ca am solo mooy ma toog assemblée nationale seet loi yi nga xam ne moo mën a avancer loo suñu démocratie parce que affaire njaboot daf ñoo commencé sonal ma nga tàmbalee déjà ca Karim Wade voilà dugg ci ay procès ensuite goro nangam et cetera yooyu yëpp xëy na dañu soxla loi bu ko encadrer mais nag ma expliquer bu baax néew ma rek boo nekkee président de la République sa benn mbokk warul liggéey waxuma loolu loi bi waxul loolu de waaye nag dama jàpp ne ci famille bu ci yàlla wàccee teraanga yi président de la République waaw poste yee ca des nag war nañ cee mën a xajal voilà yeneen xeet yi yeneen voilà sénégalais yi parce que bëri na sénégalais yu mën am xam-xam xarañ mais bokkuñoo président de la République amuñu sax mbokk fonctionnaire ñooñu dañ leen a war a may chance pour que ñoom it vraiment ñu nekk ci position yooyu am na sax proposition boo xam ne war xëy na pour affiner la loi mooy képp koo xam ne def nañ la proposition war nañu commencer xool comme yeneen dëkk yi ñu del panel yoo xam ne yi dañuy ñëw voilà xool ndax yow poste bi sax biñ lay proposer war nga koo mën a def muy voilà des panels ñooy xam nu ñu koy mettre en place mais dëkk yu mel ni États-Unis moom la ñu def voilà bu la président bi proposé da ngay ñëw nag waxtaan ak benn jury voilà représentant yépp nekk ci ñu seet ndax yow vraiment dëgg-dëgg liggéey bi ñu la bëgg a jox mën nga ko te panel yooyu xam nga li ñuy ko bëgg a proposer waaw loolu ci dans le cadre de la loi war nañu mën a discuter mën nañu nu ñu ko mën a améliorer nu ñu mën a fexee ba mu baax mais affaire u njaboot moom ci biir gouvernement dafa commencé yàgg. mais li jaaxal nit ñi mooy dafa yàgg te mosuñu la ci dégg wax nga ko nee nga doon nga conseiller le président de la République mën nañu nangu loolu mais da nga défendre Aliou Sall
bi nga xamante ne nommé nañu ko fii caisse de dépôt et de consignation ci yeneen dossiers yoo xamante ne ci nga ko défendre bien sûr nu ñu mën a comprendre loolu aujourd'hui waaw mais nee naa la suma décision suma proposition président laa koy def envoyé spécial la woon nekk conseil économique ba noppi sax ñu am relation boobu boo xam ne mën naa ko wax li ma xalaat président moom xam na loolu mu ngi may dégg wala boog buñ ko koy jottali voilà mais lu tere aussi lu am ma joxe ci suma position voilà mais moom mooy décider mais maintenant que député moom mun a def proposition de loi te man jël naa suma indépendance ne génn naa groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar pour am sama liberté pour wax suma liberté pour wax mooy teg ci table bi projet de loi boo xam ne bi na ko askan bi discuter newuma ne dañu war a adopter li ci nekk yëpp déedéet mais mën nañoo seet loo xam ne lii mooy tax ëllëg ak sibir te def naa président yi toog war nañu nangu loi bi de parce que dañu fiy jógee ñu sonal seeni njaboot voilà lawti leen mais buñ ca bokkul woon xëy na kon problème du am kon loolu sax moom day doon li gën ca ñoom bu ko defee am na administration bari na ay postes y a plus de 125 000 fonctionnaires mën nañoo nekk ay conseillers spéciaux mën nañoo nekk ay experts mën nañoo def yu bari parce que dama listé rek yenn postes yi voilà newuma ne ku nekk voilà man suma sœur dama ñëw fekk ko conseil économique et social jàng na amoon na fi 6 ans avant may yegg si mais dama waxtaan ak moom mu comprendre voilà après am na liggéeyam parce que am na diplôme donc noonu lañ ko war a gisee député lii rôle am mooy mu seet vraiment li nga xam ne moo gën ci askan wi mu proposé ko comme gis naa ne am na projet de loi boo xam ne ministère de la santé bi indi na ko pour supprimer benn loi boo xam ne bii moo taxoon ñi nga xam ne feebaru ngaana da leen daboon dañ leen doon ber indi na projet de loi boo xam ne dañ bëgg loi boobu ñu dindi ko majorité bi moo koy indi dinaa ko voté def naa assemblée bi yëpp dinañ ko voté y compris l'opposition parce que voilà affaire ngaana moom léegi daanaka dootul loo xam ne lii noonu lañ ko war a traité donc voilà ni ma gisee mbir mi yaa ngi évoqué également règlement personnel bu PNUD mais est-ce que suñu constitution pour loolu est-ce que cette loi n'est pas discriminatoire non loi bi discriminatoire ci suñu décret waroon naa la ko indil ci comptabilité publique yow boo nekkee contrôleur ci décret bi dañu wax ne waroo am beneen frère wala beneen sœur bu nekk contrôleur conseil municipal soxna Fatou dañu naan jëkkër ak jabar am na noo xam ne nii waruñ cee nekke n'est-ce pas kon loolu aussi pour daw li may wax la rek conflit d'intérêt donc loi boo xam ne bii nag day jóge ca président de la république nga xam ne moo yor nag la plupart des pouvoirs voilà ndegam yaa ngi koy gérer ci conseil municipal naan ñu bokk ak ñu laala ak waruñoo seq yenn jataay nga dem ci contrôle comptabilité publique ne boo fa nekkee waru sarak wala sa mag waru faa nekk rawatina nag ca président de la république voilà loolu noonu la ñu ko war a gisee def naa ne du discrimination PNUD boo fa xasee nekk dañ naan sa sœur wala sa frère du fa nekk xam nga loolu lu tax pour bañ li tubaab naan népotisme maanaam nga indi affaire u njaboot indi parloo ak yu ni mel je pense que noonu lañ ko war a gisee pour améliorer vraiment suñu système de gouvernance et puis ñi nga xam ne amuñu relation ñi nga xam ne amuñu ay mbokk yu fa ne ñu am plus de chance voilà pour ñoom it yegsi ci poste yooyu. acte yi ngay posé depuis bi ñu defee installation 14e